ñu ngi fi nga xamante ni au niveau de Koungheul pour assister à la cérémonie bi nga xam ni moo ñu fi indi cérémonie lancement de mobilisation des ressources en eau mi ngi noonu le chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen gis ko noonu en direct sur la 2STV bu dee yéen a ngi doog a dab nous sommes en direct depuis ce matin depuis hier sax def nañu benn direct bu ndaw ak la directrice de l'OLAC Astou Dione notre consoeur daal di koy def mu nekk ponk bu am solo. kon mbokk yi ngeen gis ko noonu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ngi doon xaarandi agsi na fi nga xam ni mooy au niveau de Koungheul fi ñu fas yéene samp xeer wu njëkk ci projet bi nga xam ni moom la ñu fas yéene door mi ngi noonu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye qui vient d'arriver ici au niveau de Koungheul pour lancer la cérémonie du projet de mobilisation des ressources. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye voilà nuyu na le ministre Cheikh Tidiane Dièye docteur Cheikh Tidiane Dièye mi ngi noonu di nuyoo mu nekk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ngi nuyoo ak les autorités yi nga xam ñoo nekk au niveau de Koungheul mu doon loo xamante ni lu am solo la. Voilà mu nekk l'arrivée du chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu ñi nga xam ni ñoom ñoo ko doon teeru fii nga xam ni mooy au niveau de Koungheul y a le député je l'ai dit tout à l'heure Samba Dang représentant banque islamique bi nga xam ni projet bi da ci am pàcc bu am solo moom la nekk di waxal noonu moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi ngi noonu ngeen gis ko en direct sur la 2STV njiitu réew mi ñu doon xaar agsi na fi nga xam ni mooy au niveau de Koungheul pour samp xeer wu njëkk projet de mobilisation des ressources en eau PROMREN bi nga xamante ni moo ñu fi indi démb ba léegi wax naa nañ ko nag seen télévision 2STV ànd ci ak yéen def ci liggéey bu am solo nañu ko defee démb noonu lañ ko defee tey moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye agsi na fi nga xam ni mooy au niveau de Koungheul ngir samp xeer wu njëkk ci projet bi nga xam ni wax naa ko léegi li muy jël en compte bari na parce que dina renforcer li nga xam ne la développement des activités agro-sylvo-pastorales des femmes moom le ministre Cheikh Tidiane Dièye di ko Cheikh Tidiane Dièye mi ngi koy expliquer. Qui quitte le pont de Koungheul où nous sommes pour aller à Sampaté Wilane. Voilà, njiitu réew mi directrice générale de l'OLAC, l'Office des lacs et des cours d'eau, va nous faire succinctement une brève présentation du projet. Merci beaucoup. Bienvenue au président de la République, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, à toutes les autorités administratives et aussi le régional de la Banque islamique de développement qui est partenaire de ce projet, les honorables, le président du conseil départemental et l'ensemble des représentants ici. Je vais brièvement présenter le projet de mobilisation des ressources en eau du Nanisha Bolan. Ce projet, c'est un projet qui vise essentiellement à contribuer à l'amélioration de la disponibilité des ressources en eau de surface du bassin versant du Nanisha Bolan afin de favoriser le développement des activités agro-sylvo-pastorales, mais aussi de renforcer la résilience des écosystèmes face au changement climatique. Aujourd'hui, la zone d'intervention du projet, c'est au niveau du département de Koungheul, région de Kaffrine, et ça concerne essentiellement les communes de Koungheul, de Idemori, de Sali Escale, de Makoyok, mais aussi de Missirah Wadène et de Fass Tchekel. Les objectifs spécifiques du projet, c'est essentiellement mobiliser 46,6 millions de mètres cubes d'eau douce, mais aussi d'arrêter l'intrusion des eaux salées en provenance de la Gambie, mais aussi mettre en œuvre 12 000 hectares de terre et contribuer aussi à au moins à 30 000 emplois directs et indirects et contribuer aussi à la restauration des écosystèmes. Sur les composantes du projet, la première composante, c'est les travaux de mobilisation sur le Nanisha Bolan
La deuxième composante, c'est le renforcement des capacités et appui aux initiatives économiques, ici dans la zone qui concerne ces communes que j'ai citées tantôt, mais aussi des travaux d'ingénierie. La composante 4, c'est la gestion de projet, et la composante 5, c'est l'audit. Le coût du projet, c'est 36 milliards de francs CFA, avec un prêt à peu près qui est estimé à 92%. Les 8% concernent la contrepartie de l'État. Pour le schéma d'aménagement du projet